salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokk taalibe yi aw góor aw jigéen ñu ngi siyaare ñëpp di sant yàlla cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem di julli ci rasulullahi di sant Serigne Touba bu baax a baax gërëmaat Serigne Saliou di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul xaami tariqatul muridiya mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu ak a siyaar képp kuy safoo seen bii di Mbégmi TV di nga xam ne ñi ngi ciy def liggéey bu am solo ci njàngam xam-xam ak ci lépp ca Serigne Bassirou Gueye xaalim di ko taxaw ci biir seen bii ñuy wax Mbégmi TV di ay liggéey yu am solo ñu maase ko bàyyi ko xel ngir am njàng mu réy mi ngi ci tey nag ñu fës ko yéene waxtaane jëmm ju kawe jëmm ju tedd jëmm ju sell tey nag ñu indi jëmm ju sell fës ko yéene ko waxtaane ci seen biir seen bii ñuy wax Mbégmi TV jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la ju kawe jëmm ju bëgg Sëñ Tuubaa waaye jëmm ju rëy jëf damay wax ne foo xool sax gis fa jëfam kooku mooy Cheikh Abdoulahi Ahad Mbacké dinañ ko waxtaane ci ñetti xaaj ci xaaj bu njëkk bi ci ak feeñam aw askanam akum njàngam dinañ waxtaane tamit tërbiyew gum tërbiyew diggante Sëñ Moodu Mustafaa ba keroog mu doonee xalifa Cheikhul Khadim dinañ waxtaane tamit keroog ba mu doonee Cheikhul Khadim ba keroog moom fii bàyyi ko en 1989 ci ak feeñ nag Cheikh Abdoul Ahad daa bokki fu sell kuy sa way jur ñu ne Cheikhul Khadim rek doy na sëkk ndam Cheikhul Khadim meññ ko Cheikhul Khadim ku ne xam na ne soxna jaara moo ko meññ ak sëriñ Mamor Anta Sali Mbacké soxna jaara maam asta waalo borom naawel ak kii ñuy wax sëriñ Mouhamad Bousso mu bokkee fu kawe waaye ci côté way juram mu jigéen tamit mu bokkee fu sell ndax maamam sëriñ Moodu Asta Jaxate ci seexi sëriñ bi la bokkoon moom ci ñi nga xam ne dañoo jaayoon seen lépp jëndee ko ak taalibe jox def Sëriñ Tuubaa muy seen lépp maamam sëñ Moodu Asta Jaxate ca la bokkoon mën nañ cee yaatal lu bari waaye comme tey jëmmi Cheikh Abdoul Ahad ji la ñuy waxtaan rek dañ leen xamal foofu rek tënk ko ci ëllëg mën naa am ci yeneen i jotaay ci biir seen bii di Mbégmi TV mën nañ ko faa leeral kon sëñ Moodu Asta Jaxate mooy maamam sëñ Moodu Asta Jaxate buñ ko waxee xel yëpp dem ci sëñ Amsadu Jaxate bi nga xam ne mooy taawam bu góor ak soxna Faati Jaxate bi nga xam ne mooy taawam bu jigéen soxna Faati Jaxate nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci sëñ Saliou waaye dama leen di xamal ne soxna Faati Jaxate mi meññ sëñ Saliou meññ sëñ Abdul Baaxi meññ soxna Tahira Mbacké waaye meññ sëñ Abdul Xuddoos mook soxna Mareema mi meññ sëñ Abdul Laat meññ sëñ Sohaybu ñoo bokk ñaari waajur ndax soxna Faati bu leen xam ne sëñ Saliou du ab taawam waaye sëñ Saliou bi mu ñëw nag fekku fi makam ju mbokkal dem na ndax ñooñu dañoo teel a yeewi ko waaye foofu lan bokkee ci sëñ Moodu Asta Jaxate seen nijaay ja sëñ Amsadu Jaxate ku ne xam na ko ni mu taxawoon ak sëriñ bi nga xam ne njabootu sëñ Moodu Asta Jaxate gépp nag moom ñëpp da leen a jëloon rek jébbaleen sëñ sëriñ mag bi moom sëñ Moodu Asta Jaxate maamam ji soxna Jeng si la libaas muy jigéen ju sell di jigéen ñi exemplaire kooku mooy maamam moo meññi soxna Mareema ñu ko meññi moom soxna Jeng si la libaas soxna Jeng si la libaas nag ku ñuy wax sëñ ma paate si la libaas mooy waajuram sëñ ma paate si la libaas moom sëñ ma ñaaw si la ñoo bokk lépp kon sëñ ma ñaaw si la nag ku gàtt dégg sëñ ma ñaaw si la kon dafa bokkee fu sell ci wet goo jël ci njaxate ak ci njabootam ki nga xam ne ñooy ay maamam ci waajuram wu jigéen ci fépp muy borom judd waaye nag di ñuñ tànn li tax mooy ca Jolof ci la Sëriñ Tuubaa wooyee borom Daarul Muxti damay wax lu bari ne dénkaane ku la doy jaay ku am njëg
may ku la neex ñu ne yoon wi de maam Cheikh Anta moom la sëriñ bi neex lim doon maye moom la ko may ndax sañcu dëkk 1884 jugee fa 1888 jël dëkk ba jox maam Cheikh Anta 99 taalibe booleeg moom kon li doon maye Cheikh Anta lañ ko may waaye li doon jaay Cheikh Ibra Fall la ko jënd ndax moo am njëg waaye borom Daaru Muxti moom la sëriñ bi doy ndax Ama Jëy Sesine 1313 fukki fan ak juróom-ñett ci weeri safar di 18 safar keroog bi Serigne Touba di jugee fii Mbacke Baari Jolof di fi bàyyi njabootam gi ñoom sëñ Modou Moustapha di fi bàyyi Cheikh Mamadou Fadal borom Daaru Muxti la bàyyi woon yoon te lu bëri ci yoon yi borom Daaru Muxti moo ko doxal ndax ku ne xam ne 9 août 1895 vendredi borom Daaru Muxti moo demoon Ndar borom Daaru Muxti moomu la woo yëkkati nangam ci xaalisum ngor tekki loxoom ne ko demal wëri li ma jigéen yoo xam ne ni jigéen joo xam ne nii ba juróom-ñaareelu maama musta laal ci njaam duñ dundee lu dul réew borom Daaru Muxti daxoon na mu dugg àll bi fu mu xam fu ay nit yu baax nekk dem na fa am na ñum jote indi waaye sëriñ bi boo xoolee xam ne ne ñii ñu baax lañ waaye du ñu muy wër ci lañ ko tegteel kër sëñ Modou Asta Jaxate ca Mbaakol fa la dem Mbaakol ku ne xam ne ne Mbaakol googu fa la ñu jëlee sëñ soxna Fayti Jaxate fa la ñu jëlee soxna Mareema Jaxate mii meññi Cheikh Abdou Lahad indi ko Cheikh Abdou Lahad nag 14 la feeñ lundi la feeñ moom Cheikh Abdou Lahad 14 septembre 1914 altine fukki fan ak ñeent ci mois de septembre atum ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak ñeent ci la Cheikh Abdou Lahad feeñee njaareem soxna Mareema Jaxate mi nga xam ne soxna Jëng Silla Libaas moo ko meññi ak sëriñ Moodu Asta Jaxate moo ko meññi moom sëñ Abdou Lahad moom soxna Mareema mu feeñee njaareem 1914 Seexul Xadim di waajuram kon mu feeñ ci ginnaaw tukki bi moom sëñ Abdou Lahad waaye suur ba mu waree feeñ Seexul Xadim waxoon na mag ñi comme ni mu ko baaxoo defee di teeru gan gi waaye waxoon na tamit mag ñi ñu dem jàng xasida fësi bi sarfil xasanaat nga xam ne xasida googu mu ngi cee tàgg Mariama wax ne doomi Mariama jii de doomi Mariama jële yóbbulu ko dara doomi Mariama ji doomi Mariama jële yóbbulu ko dara ca gan gii di feeñ tamit am naa ci moom yaakaar suñ demee ba ca kanam dinaa la wax yaakaar ya kon foofa la feeñ njaareem la feeñee bis ba del si ñu war koo joxu tur sëñ Tuubaa tuddee ko Cheikh Abdoul Ahad tur woowu ci sëñ Abdou Lahad nañ ko njëkk a déggee waaye yëmul lan lay yéeme mooy Cheikh Abdou Lahad daa feeñ rek tàmbalee ram lu tax mooy tuddee naa ko Abdoul Ahad waaye ku man tur wi sax doo dem safara tuddee naa ko Abdoul Ahad waaye sax ku man tur wi sax doo dem safara kon daa moom Cheikh Abdou Lahad daa feeñ rek daa feeñ jamono rek tàmbalee ram moom Cheikh Abdou Lahad mu feeñ ci njaareem def fa diir waaye am njàng nag mi ngi ko tàmbalee ci bi mu am juróom-ñaari at juróom-benn at jàpp juróom-ñaari at waaye bu leen fàtt na nag soxna Mareema daa teel a yeewee ko maanaam dafay teel a bàyyi ko ndax bi mu amee sëñ Abdou Lahad bi mu feeñee 1918 suñ son yi bu feeñ suñ son yi bi mu feeñee ba am ay weer rek ci la fi soxna Mareema jugee kon xam ne sëñ son yi bu wayjur sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moom la sëñ son yi bu tuddee sëñ Abdou Samad mii ñu xam moo ko defal lépp lu wayjur di defal doom kon soxna Mareema dafay teel a jugee kon Abdou Lahad daa teel a ñàkk wayjur mën na ne ci ay at yu néew ci ay juróomi at wala ñeent ndax boo gisee 14 ba 18 wala 19 mu mat a jàng ñu yëkkati ko jox ko sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu Jaxate nijaay la ci sëñ Abdou Lahad sëñ Amsatu Jaxate moom lañ joxoon sëñ Saaliw jox ko sëñ Saaliw waaye sëñ Abdou Ahad moo leen ndëkk dal jàng jabatug borom Tuubaa gi nag ni ko borom Tuubaa baaxee defee moo ñi ci ëpp moo leen dalal jàng mën nañ ñu néew
comme bu dee ñi ci xam Cheikh Mouhamadoul Bachir lan mën a wax ne fekku ko fi ndax aw turam da koo yóbbante ca bi mu ñëwee fekk na mu tàmbali jàng ba tollu laxadraadee waaye ñi ci ëpp moom moo leen dalal ci loxol boppam jël leen jox kam leen di jox seeblaat moo ko dalal jël ko jox nijaayam bi suñu am sudu jaxate foofa la nekk ca daare suñu am sudu jaxate ba 19 juillet 1927 Serigne Touba jugee fi Serigne Touba bi mu fiy jugee nag si Abdoulaye fekk na ab kaamilam pare na moom Cheikh Abdoul Ahad Serigne Touba bi mu fiy jugee fekk na ab kaamilam pare na waaye suñu am sudu jaxate seen nijaay yi daa wax ne comme Serigne Abdoulaye kaamilam pare na Serigne Saliou mi ngi toll ci bind ndax yaakaar naa am nañu wax ne Serigne Saliou mi ngi tolloon Ali Imran di bind Serigne Souhaïbou mi ngi bind naa bàyyi ba seen ñetti kaamil yi yembandoo ma boole ko yët seen waajur wa ndax lii la bëggoon ci ñoom ndax ba mu ko koy dénk waxoon na leen waxoon na si am sa jaxate ne ko joxuma leen ko ngir aada ndax aada mooy boo amee sa doom mu dem ba toll ci lu mel ni ay dal jàng nga yëkkati ko wala yar nga yëkkati jox nijaayam mu yaral la wala mu jàngalal waaye joxu ko ngir loolu da ko jox ngir li nekk ci ñoom li nekk ci am sa jaxate mu def ko ci ñoom kon loolu la bëggoon a mottali faf 19 juillet 1927 Sëñ Tuubaa jugee fi mu bàyyi ba yooyu yëpp jàll kaamilub Sëñ Souhaïbou bu pare kaamilub Sëñ Saliou bu pare bu Cheikh Abdoul Ahad pare mu boole ko yët Sëñ Moodu Mustafaa Tundóori foofa la nekk jot faa jàng-jàngum xam-xam ci Sëñ Moodu Mustafaa fa la nekk di jàng xam-xam ci ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Jeng Goyaar di sàkku xam-xam ñëwaatoon na ci Sëriñ Abibu Mbàkke imaam nag fi la nekk ba 1932 mu dellusiwaat ci kër gi nag di tërbiyewu Sëñ Moodu Mustafaa ndax Cheikh Abdoul Ahad ku nu waajal la ci lu bëree bëri ndax doom ji kat Sëñ Tuubaa daa wax ne damaa am ci moom yaakaar tax nañ ne xam nañ ne am na lu nekk ci moom te am na loo xam ne moom moo ko war a mottalil sëriñ bi tax na Sëñ Moodu Mustafaa sanciloo ko sax ay dëkk yu bëri mën nañ cee lim foo xam ne moo ko yeesalaat mooy fii ñuy wax Daaru Naar fii Daaru Raxmaan ba léegi sax pencum Sëñ Souhaïbou bu la gën a siiwee ak ay dëkk yu bëri mu sanciloo ko mën nañ cee wax benn muy Daaru Salaam Burki Barka mën nañ ne mooy dëkk bi nga xam ne sax moom la ko Sëñ Moodu Mustafaa mujjee jox ndigal mu sanc ko moom mi ngi ko am ci atum 1944 atum ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent la sanc dëkk bii ñuy wax Daaru Salaam Burki Barka ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Moustapha magam ji kon noonu la demee ci am njàngam xam-xam ci ak feeñam ak yëpp incha allah dinañ fi ñëwaat ci deuxième partie bi waxtaanee digganteem ak Sëñ Fàllu waaye keroog ba mu doonee xalifa ak réalisation yi mu def ci yoon wi yëpp ak bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee incha allah kon ñu wéy di maase di bàyyi xel ci suñ seen bii nga xam ne mooy Mbégmi TV ñu xam ne ay liggéey yu am solo sax mi ñuy xaar kanam incha allah ci ñu ngi ciy def ay gëstu yu yaatu yoo xam ne suñ ko indee buñ ko tegee di ngeen ci gis seen bopp te dina leen mën a jural njariñ lu rëy kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi yemani foofu ba beneen yoon incha allah di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu ñu koy ñaanalee suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Cheikh Saliou Mbacke di maase di ñaanal ñi nga xam ne ñoo yor liggéeyu Mbégmi TV rawatina Serigne Bassirou Gueye en ligne ci coono yi ak lépp ngir bëgg rek nit ñi jariñu ci lépp rek rawatina njàngaleem Serigne bi rawatina doomi Serigne bii nga xam ne ni ay tànneef lañ ay fàgguteef lañ kon ñu yemani foofu noonu ba beneen yoon incha allah